asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di tàmbale ci nuyu bi suñu jëwriñ sëñ Chérif ak mbokk yi nekk ci groupe bi yëpp di ñu déglu man maa ngi tudd Adnan Babou dama nekk benn chercheur nekk tamit président association bu ñuy wax AVEMIS Sahel sama profession dëgg nag électro-informaticien la nekk chef d'entreprise mais sama passion yëpp mi ngi jëm ci lu ñu naan parapsychologie looloo waral yàlla dogal ñu bind ci benn téere bi tudd Dee Dekki Odyssée des rescapés de la mort et des victimes des inhumations précipitées au Sénégal et dans le monde mu nekk benn étude bu ñu def durant 3 ans def ay recherches un peu partout à travers le monde Sénégal France Guinée ak tamit ci ay villages yu bëri fii au Sénégal di enquête nit yi nga xamante ne demoon nañ ba jege dee ginnaaw gi suñu borom subhanahu wa taala dogal ñu revenir à la vie livre nag li ko tax a jóg mooy kenn nuñ ko xamee diine lépp daanaka mën nañu wax la base l'essence même mooy lii nga xamante ne mooy am ginnaaw dee suñu borom nag su dogalee nit yi nga xamante ne dem nañ ba jege ko su doon benn dëkk la mën nañu wax ñooy nit yi ko gën a jege ndax suñu seetee sax nelaw maanaam am na ñu koy wax dee bu ndaw masamaan ak lu ñuy wax coma masamaan ak lu ñuy wax mort clinique moom suñ koy wax mooy maanaam rek nit ki lépp luy wane ni que maanaam dee na nit ki loolu dafa nekk ci moom ginnaaw nag suñu borom subhanahu wa taala mooy dogal lu ko neex ñu dellusiwaat à la vie comme que ñooñu nag ñoo gën a jege fii nga xamante ne mooy dëkk bu ñuy wax dee kon nag ñoom war nañ leen déglu bu baax ndax nu mu mënti demee rek ñooñu gën a jege su doon benn dëkk la ñooñu fa gën a jege am nañ fa benn tànk dellusiwaat seen expérience boobu nag yooyu ñu dund nga xamante ne ay nit yu bari lañ ci àdduna bi yëpp dund expérience yu mel noonu ñun nag ci téere bi dañoo wër ñooñu di waxtaan ak ñoom di leen saytu bëgg ñu partager ñoom expérience bi ñu dund ak ñun moom la jël tënk ko ci téere googu ñuy wax Dee Dekki Odyssée des rescapés de la mort et des victimes des inhumations précipitées au Sénégal et dans le monde ginnaaw gi tamit ñi ngi jaajëfal bu baax suñu mag suñu kilifa Chérif moom mi nga xamante ne moo am initiative bu rafet bi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala barkeelal liggéey bi